sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati mu ne ñi ngi gën a sant bu baax di gën a gërëm ci taxawaay yi mu ne kon nag bu ñu ci kenn mag mu ne nii rekk la mu ne na jublu gi di genn yitte ji nay yenn mu ne bu ñu ci kenn mag mu ne nii rekk la mu ne lépp mi ngi ci loolu mu ne jublu ji ak yitte ji rek mu ne jublu gi nay genn jublu mu ne yitte ji it nay genn yitte mu ne buñ sooboo ci woowu yoon mu ne suñ lépp biir ak bit day defaru mu ne suñ lépp it day yomb mu ne ca lii ñu nekk ci la suñ noflaay ji nekk mu ne ci la suñ noflaay nekk mu ne te dara jiguñu tey ëllëg lu dul sóobu ci wii yoon rek noonu rek la demee jërë ngeen jëf mu ne ñi ngi ñaan ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam ci ngëneelam ci mbaaxam ci darajaam ñoo ngi ñaan loolu rek di sant ñëpp mu ne loolu itam ñoo ngi sant ñi ñu ko bokkal ñëpp mu ne xam na ne ña ngay def seen kéem kàttan mu ne kon dañuy ñaan rek ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam jërë ngeen jëf na ñëpp tàll seen loxo bismillah